fan yene ma fi defé ben appel d'offre Aladji amna 124 membres moy ci djeg djoju waaw digënde 50 60 ans man wërle ma sama PV yi may wër mo gën 124 membres ñooñu Aladji mom xam nga dem mo ding ci am lu upp ñaari té wuy mom dimay trier té même ay vœux bëgg nga waaw bu mu nekk ca social ak tay nak bu mu nekk wuf bu jëkë jëgat fan ah jëkë jëgat fan bëggo ko kay wuf bo xamni xeyna ok waay bu bo xamni seyem développ ñaar fukki ta ñoo ok waaw ok waaw kon ba waaw PV yi may wër tamit nga wërle mako yu yi may wër yeen la dafa ay PV yi may wër ci biir dëkk bi ay procès verbaux dina la tégal après Aladji wax moko non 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 Aladji yow dama la koy wax li nga wax ci radio bayil non rek mu sét ah dañ ko wax way non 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 dina la ko ki dina ko wër dina la tégal expliquer la dang koy tégal kaan PV waaw ay procès verbaux nani mom ap procès verbal Aladji bo xamné dang ko jël nga né ko dang koy téré journaliste ah lu dama nek bu jotul procès verbal tamit dal xamna ni bu démé police mom fait divers yi mom ak gendarmerie dana ci am yu bari bari fofu nak la yam xayar ku dégg sérieux procès verbal yo xamné nekul sax ay fait divers la wax Aladji nekul ay fait divers waaw mom lañuy xéne ko dajj ci bédd mi dagg ci bédd mi kay procès verbal ñom Karim Wade nekul won ci bédd mi ok procès verbal wu Khalifa Sall nekul won ci bédd réunion palais sax réunion palais na bu Adama Gayba nak ah ñi nekul ci bédd mi nga ne yow journaliste yow doy enquête ba xam dem wa benno boko yakar buñ fato def yi kulo ah wax deug yalla gaay wi kulo lañu def de la conférence des leaders Aladji waaw ak tonton Macky wi kulo xey lepp na ci mbedd mi ba mu jigi Macky da wote qu'est-ce qui se passe né lu xew bo tax legui day neubatu ay nitam gisso bi mi fal mu rok so Idriss Seck waaw ñepp ci plateau yi ke ñi ko lu xew personne même bi mi wo mi xam nga la wax mi sa poste bi dama ko soxla hein koku ne ko amul ben problème monsieur le président waye ba tay waxuko ne ko idi les remplacer ku weddi li may wax na wo mi touré légui day moutu walé leppam wax deug parce que xam na ni mom palé ba ay nitali katam ñoo fa ay netali kat de go bari dangereux na deug lool man nak duma nekk comme journaliste Aladji te net ay wa benno boko yakar di préparer ay élection Aladji ma bëgg xam ni ñuy doxale ak mbir mi kañ la xey ne ko dajj door ko ci inuk sama tribune bu ris bi ñu naan ma bo ne ko fi dajj dinañ la tecc ci kasso bi tecc dama naan ko ci dajj tecc ni lay gis ay na waaw pv waaw lool dura liko lire lire yeen ngeen di yor lu raw pv bañu lire ala pv tay la arab ah wa deug yalla dama ne xana pv tay la aram la kagn la avocat dan tok ci abdebaw radio jeeg jeeg ni sidi mohammed lu ko gene man may avocat diou sax nak legui mané tiru sidi mohammed mbay ko gene ah wa man ko gene man ko gene kagn la lan jeeg tok ci débat télé jeeg jeeg ni man may avocat man lay sa par la force xana avocat amuñu ordre buy contrôle am règlement intérieur ci bir ah waaw kay ay ki neena te ngey fc le 23 février le football ak al ahli al ahli waaw al ahli xala retour ba la waaw lay ko il faut ñep dem japp ci mais platinum bu man nak jaraf la faal nak man ma ngi jaraf legui nak man te ngey ci ngey ba fam legui nak Aladji nekk la ko non support legui nak Aladji ko ligue bi mom legui nak Aladji ya nañ qualifier ñep dose bi dose bi suñ digënté ak wa Chine waaw altiné waaw dafa am ay bagage suma ci enquête wa altiné inshallah dana jema xol baam don la wala jënd la waaw parce que journal officiel bi di le soleil dafa nek waaw ñaari milliards ak ñaari téméri millions waaw muy 3 millions 300 d'euros ñin mom lañu jëndé suñu ñak yi Macky Sall jot barki dem deug la wul deug té Ablaye Diou Sarr da publié won ci page am ñaari fini mangi wax ci télé mais ñaari téméri jooni ci ay dose wa Chine dañ ñuko may ñun nak denc nañu 2 milliards 200 millions dem lool yu ñi lambé lañ ñu defon nak ci arène nationale ba recc ci nañu 30 milliards et quelques lañ ca def ñu xey chinois yi def fa sen drapeau ah né don de la république populaire de Chine manam dañ ñuko may té ba légui réew mi liñ leen gëmlo moy arène nationale bi Aladji ñun ñoko tabax li gën xamul lan la xin ping ci dikk fi ñu dem inaugurer ko ñu né dañ lako may té ñom malgré lolu chinois yi wax yépp ñom gëmlo nañ ñu ba tay na suñu alalu réew jël nañ ci fan wéri milliards té kat
Waré mi dañuy bay mu sedd. Ñom dossier bu ne bokk ñet arrangé wu leen ñu gënné benen dossier. Je jure. Di kenn xamul lan la. Dox seen kër nan ñi ay opposant lañ nek. Yéna parce que li la fi wa kër Ablaye doon def. Ñu wax ñu né radio bi Sik FM da no contre Ablaye. Yéna ñu doon tag nak. Waaw. Tay wa kër Ablaye suñu xarit. Hmm. Dégoma dé. Hmm. Tay na ngeena ñuy xarab bu leen nexé. Té ñi nek fi gar gar yi Aladi. Bañu top. Buñ togué nga xamné lépp dëgg la. Waaw. Gis nga ñi ni gaay nan no ñi il roule pour diw. Il roule pour X. Gis nga le X la ba mu dik buy fallo defal ñu defat ñu non bo X di fallo di ñu def Y leer la la ay ndok lu leer ta no a moins nga dem burok soow so burok soowé ak ñom mom yaay seen way c'est xunu ko sa waye bo togué fi nga tok sa ligne éditoriale bi nga ne ko ngëpp ñu pa ko toko tiyé ko bañ ko ba nek ak le peuple ñu non ak yow wallahi malako légui nak li nak ñi wax nak ci 2 milliards 200 yi da nañ ko léral da non kokum yeen baye len ba altine bañu def enquête ba wacc inshallah baye len rek rew bi mom fi nek ni mom geussu la lacc waaw waaw geussu la lacc waaw fotokat ba geussu deug khaliga bo la fotokat ba fotokat ba nekon gadan fotou ablaye wa dum zou khaliga bom khali khali wuy ko waaw fotokat ba mo dan fotou ablaye wa de Ablaye Wade momu sa bo bugan ba pale ñepp nenañu ñepp nenañu ma da ngeen ma contre sa rebe sa télé bi dañu ma bañ non waaji so Ablaye Wade dafa commencé won sax diko apprécier né ko lew lég li waaw photographe ba dagge ci langue ga ko monsieur le président ñi boy lim say non boole len ci ah wa bobu bugan bugan xibi introduire ci Ablaye Wade ko sa nangam tan de goma de mo xam nañ bugan xëni gëna ñu may xex xam nga limay way dugo songu ci kanam président kele fa la dengalulo ana koka legi mbiruma fofu la jolle ana fata legi nit le ana khaliga bo legi nit apara mi yep dañu fan dem na gabo eh bay daw khay sama xarit la abax billahi photo bi dañu fan duñ la tele khaliga mo tamit alay ñun ñep legi sama xarit la xala degulima ñun ñep sama xarit la ah jamono jojja la bugan nekkon sen non legi jamono ji bugan xaritu khaliga mo la ali fay la Ali Fay apa kami dañu pan légui dé jamono joju am classique bay talam baye la mom la am moy na bay talam baye Allah deug moy jué non ni pa biñu photo biñu xalé biñu jang biñu dal dama papa tu papa talam deuk ma ba bay talam baye deugal na mo mi limay wax lañu jikko gisse dal ma amé bayal mu sédd worul wa rew mi li barke limitation nan fay buñu Ali Fay mo photo Ablaye Wade xam nga Ali Fay photo do nga dé ci la amé won audience am accepté la nim ko nexé bu ko ko fa ñu wax bu duggé mu saga dé daan photo di mo daan eh mo une minute yalla yalla bugan nonam la dégg lo saga bugan ci kanam Ablaye ndax bugan xex ak mom pour confirmer Ablaye niko ki sa non la jëral nga ma xex jëral nga ma xulo dédit bëgg won Ablaye niko ki sa non la ba man mi ko saga sax gis na mën tu téyé bofam sa kanam wala wad jëral nako xex jëral nako xulo corona gaangi ñew lé anamu tay bay len amna way bu tuddu Alpha Omar Ndiong su bu ko xey mom limi ndéké kafem dosam moy saga ma man Alay yalla do ngi am koy may buzz nak de Alay da nga dimbali non dimbali ko Alay man enquête bima nekkon moy affaireu dose yi yow diang koy yak bay non rek bay do degal ki nan ma ay worul nopil do nopil worul nopil ba legi mu ñem nopil du muy demé yow rew mi ko don ci bayam ay way rew yalla do li jam ci rew